الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi gannaaw bi ñu sant yàlla borom bi subhaanahu wa taala julli ci suñu soppee nabiyina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam sahabaam yu tedd yi ak ñi leen topp ci njub ba keroog ba yowmal qiyaam di taxaw xanaa rek ñu dellusiwaat ak yéen ci tafsirul quraanil karim di ñaan yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq fas yéene mu daara sante ci aaya ñeenteel ba ci aaya juróom benneel a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين kon mbokk yi borom bi subhaanahu wa taala indi na fii li nga xam ne moo di qissatu Muusa ak aw nitam ci lor yoo xamante ne yahud yi dañ ko doon lor yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam ba tax ñenn ñi daan ko tuumaal ci loo xam ne njort lu ñaaw kese lañ ca am ndax ñoom ci seen jamono góor gi suñ doon sangu dañ daan bokk sangoonoo ci benn paan wala benn ndab lu ñu def ndox ma wala ci benn teen wala ci benn téeg wala ci benn dex waaye yonent yàlla Muusa daawul nangu ñëw summeeku di sangoog ñoom nag ñu ne soo gisee muy bañ a ñëw sangoog ñun te mu fii aada dara waralu ko lu dul ne moom dafa bañ ñu gisal ko maanaam ngeen jéggal ñu ci kàddu gi ne moom dafa xuuxaan bañ nit ñi xam ko moo tax nangul sangoog ñun muy lor yu metti yoo xam ni Muusa amoon na daraja ju mag fa yàlla waaye teewul ñoom ñu ko koy lor moo tax bi yonente bi ñëwee Madinatu Munawwara yahud yooyu continué di ko lor ak di ko war ci dëxlante ya yàlla di ko fàttali mbokkam yooyee loru woon te ñii doon njabootu ña leen loroon te ñu bokk jikko ngir yonente bi loolu doon ak defal ci moom doon luy woyofal mettit bi ci moom yàlla bi wa id qaala fatlekul yow Muhammad ba nga xamante ne Muusa wax na li qawmihi ñeel mbokkam ya ndax ci ñoom la bokk ci banu Israël la bokk ne leen yaa qawmi yéen samaw nit li ma tu'zuunanii lu tax ngeen di ma lor rek di ma lor suba di ma lor ngoon
di ma lor ci seen kaddu yu ñaaw ci seen njort yu bon ci seen jëf yu ñaaw lu waral loolu te waqad taalamuuna te ci dëgg-dëgg xam ngeen ne anni man mii di Muusa rasulullahi ilaykum man maay ki yàlla yónni ci yéen ngeen xam ne xel man maay yàlla ki yàlla yónni ci yéen ngeen di ma lor lu waral loolu lu tax loolu fu ngeen toog loolu lu leen ñemeloo loolu ñoom faalam yonent yàlla Muusa ba mu leen waxee loolu yoon waleen yonent yàlla Muusa xàllaloon ñu wan ko gannaaw def na Firawna defoon yàlla wax ko ci alquran yónni woon nañ ci yéen yonent bu leen di seede comme niñ yónnee woon ci Firawna ab yonent Firawna mooy ko yàlla daal di koy jàpp ko koy mbugal ñu faral di wax ne di xërëm yee ko jàpp rab yee ko jàpp gu yàlla moo gën a tar jàpp koo gis moo tax yàlla ne falamma zaaxu baleen Muusa waxee loolee ñu jeng wàcc yoonu yàlla wàcc yoonu dëgg wàcc yoonu ngëm yàlla wàcc yoonu tawxiid wàcc yoonu sunna azaaxa Allaahu quluubahum yàlla daal di yëngal seen xol ya ba xol ya nangootuñoo taataan lenn lu am rapport ak yàlla ak diine yàlla ne loolu mooy sama sunna ci képp ku def loolu képp ku tànn yoonu safaan ma daal di la koy ma defal la ay pàkk nga fa kastalu ba sonn te teewul nga continuer ci yoonu caaxaan yàlla def lay bàyyi te du la gindi moo tax dégg nga fi wax fii ne wallaahu yàlla laa yahdi du gindi mukk alqawma alfasiqin nit ñi nga xam ne dañoo génn topp dañoo déggati ndigalul seen kilifa comme ni ko yahudi yi defee woon Muusa kon foofu ci biir yàlla xamal na ci yonente bi ne ñii gannaaw yow yaay yonentub jamono bi waroon nañ laa déggal waroon nañ laa topp gannaaw defuñ ko na ñee jénge woon noonu la ñuy jéngee te yàlla du leen mayati sans suñu am ak gindeku muy ak tëkku gu rëy bu wàcc banu Israil ci jamono joojee mu ne wa id qaala fatlekul ba mu waxee Isa bnu Maryam Isa doomu Maryam bam ne yaa bani Israil yéen doomu Israil yi te mooy Yaqub Israil lañ ko doon wax te mooy Abdoulaye ci li nga xam ne moo di ibrani yi mu ne ba waxee ne inni rasulullahi ilaykum ba Isa waxee banu Israil kon xoolal Muusa yaa qawmi la wax ndax moom mu ngi bokk ak banu Israil ci baay ak ndey waaye Isa yaa bani Israil la wax ndax moom yaayam moo bokk ci ñoom waaye moom bokkul ci ñoom ndax amul papa kon looloo tax waxul yaa qawmi dégg mu ne yéen waa banu Israil inni rasulullahi ilaykum man la yàlla yónni waat ci yéen gannaaw Muusa musaddiqan may confirmer ak di dëggal li ma bayna yadayya li ma jiitu ci njub li ma jiitu ci tawraat wat ci yéen di njubu borom bi subhaanahu wa taala di leer loolu laa ñëw di ko confirmer si wa mubashiran bi rasulin ma leen di bégale ab yonentu boo xam ne yati min baadi na dik ci sama gannaaw te su boobaa su ñëwee ismu ahmad turam dëgg-dëgg mooy ahmad falamma jaahum ba leen yonente bi dikkalee ñoom yahud yi nekkoon Madina gàddaaye fa nekk Makka ñëw Madina jóge ba Makka ñëw Madina te ba mu leen ñëwee bil baynaat indil leen ay kéemtaan yu leen nañ ay aay yu leen yu fës yuy fësal ak yonentam xaalu ñu wax lu wuteeg la leen yonent yàlla Isa santoon te mooy gëm ko ñu wax ci palaasu gëm ko ne haada lii mu indi day moom Muhammad mii siiru njibar la mu biirun bu biir te loolu répétition la rek ndax ñoom yahud yi ba Isa di génn ay kéemtaan njibar lañ ko jiiñoon yonente bi yéefar yi ak naafeq yi ak yahud yi ji nañ ko njibar ak lu ne kon yàlla xamal ko ci nii ne lii ne loolu war na doon ak defal ci yow ndax gannaaw Isa jiiñ nañ ko njibar Muusa jiiñ nañ ko njibar yow it kon suñ la jiiñee njibar kon dugguleen kon muñal fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul muñal comme ni nga xam ne
bu yonent yu màgg ya noonu lañ mu ñëwoon. kon mbokk yi loolu doon loo xamante ne wax dëgg yàlla ku ko déglu nga xam ne kon yonent yàgg naa sonn, ay yéefar yàgg nañoo sonnal ku jëm ci yàlla, yaa xam ngay yonent yaa xam ngay simple jullit, maanaam ngay jullit ngay ku gëm, ndax jullit du ko simple, jullit du màgg la. jullit bu mu mën a doon soo foogee ne léppay baax du ma sonn déedéet te dañ la fitnaal. alif laam miim ahasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun. ndax nit ñi dañoo foog ne ñu naan gëm nañ yàlla, yàlla du leen nattu ba xam ba fesal seen déggu ak seen ñàkk a déggu. déedéet fitnaaloon nañ ña jiitu. kon nañu fitnaale woon Muusa ñee di ko lor di ay bokkam, fitnaale Isa banu Israil di ko lor, noonu lañ la nattoo yow Muhammad. kon fasbir sabran jamilan. kon mi ngi noonee ba yonent bi ñëwee woo leen ci islaam, ñu ne ñoom xamuñu woon kenn kuy war a ñëw ci gannaaw Isa, ndax apôtre yi ñu waxoon ne ñoo doon saxaaba yi Isa yi, yonent boobee Isa doon wax mooy lamiñu sawar ya leen tiimoon ñuy wax kàddu yàlla, ay wax yoo xam ne soo ko déggee doo xam lii bon la wala du bon la. ñu ne gannaaw ñoom gis nañ ñoom Pool ak ñoom ñeneen ñëw nañ wax seeni wax, kon keneen su ñëwaatee kooku faux prophète la, moo tax gëm ñu Seydina Muhammad, waaye ci bànneexu bàkkan képp lañ ko teg. kon ñu ngi ñaan yàlla borom subhanahu wa taala mu musal ñu ci loolee. yàlla borom bi subhanahu wa taala nag aayoo yu ñu jàngat yépp nag am na njëriñ yu ñu ci war a mën a jële. bokk na ci ñu xam ne yàlla dépendrul ci kenn, yàlla ku woomal la léppam doy na ko, soxlawoowul yi fi kenn. lépp lu ñu sant ci ay ndigal walla mu tere ñu ko, loolu pour suñu intérêt moo tax, waaye du leneen. def ñu koo tere ngir def ñu taxa bañ a matal suñu ngëm, walla mu sant ñu ko ndax day yokk suñu ngëm. te lépp lu diine sant jaam rek su ko defee ñaara nga ca, walla benn ci ñaar yi nekk ca, muy texe àddunaam ak texe àllaaxiraam. kon nañu xam ne diine su ne defal loolu suñ njiglaay mooy jëfe. waaw su ne bàyyi nag loolu mooy bête noire bi, soo defee rek maanaam daj musiba wala iyaazu billah. liñ ciy jàngate mooy encore xaraam na nit ki di wax lu dul dëgg ak di wax lu narut. ma taquluun maa laa taf'aluun jiit na ci loolu, merum yàlla da ci tar lool nag ñu war koo moytu. beneen ngeneel liñ ci gis ak beneen jàngale mooy ngeneelu jihaad ci yoonu yàlla ak bennoo ci lislaam ak dëppoo, ak araamal bi lislaam araamal wute ak di xeexoo ak di ŋaayoo. loolu lislaam da ko araamal. ñàkk ànd boo gis rek ak teggi ndigalal yàlla la, ndax yàlla li ñu digal ñu julli ñi moo ñu ànd doon benn sàppe, doon benn maanaam dànk. beneen bi mooy den jàngati ci aay ne duggulee yahudi di nekk ay yéefar ci weddi gi ñu weddi yonent bi. nekkoon nañ ay yéefar ba ñu weddee Muusa di ko noonu, nekkoon nañ ay yéefar ba ñu weddee Isa ba di ko jéema pendre te yàlla musal ko. naka noonu weddi nañ ci weddi gi ñu weddi yonentu Seydina Muhammad. kon yahud ak nasaraan moom kuy sig sàkka ci seen ak weddi, loolu moom doy na ak weddi yàlla. juróom-benneel bi mooy leeral ne nasaraan yi bañ lànkee këm kaleen yonent yàlla Isaa ne woon dina ñëw ci jamono, bañ lànkee gëm kookee ca lañ weddi ñoom itam dugg ci buntu kéefar. kon yàlla nañ ci yàlla musal. su ko defee ñu war a xam ne mbir maa ngoog, maanaam diine ji ku ci fas yéenee dugg il faut maanaam nga dugg ci ak lépp. udxulu fi silmi kaafa, joxel sa lépp, joxel sa bakkan, joxel sa alal, joxel sa sañ-sañ, joxel sa teraanga, comme ni ko yonente bi joxe woon. nit ñi lu nekk wax nañ ko ko, lu nekk yëkk nañ ko ko, naan ko shaa'ir boykat la, ndax ni muy jàng alxuraan mu ne léeg-léeg ñu ne kaahin bu xaaba la, léeg-léeg ñu ne dañ ay jinnee ko topp, Saddam jinne la amee,
kon jullit su fekkee ne li koy gêné ci àddina mooy kaddu yu ñaaw yi ñuy teg ci deram su boobaa dese naa comprendre li nga xam ne moom mooy devoiram ak warugaram. kon yow jullit luñ la mën a wax nga xool ne baay taxul ñu wax la ko yaay taxul ñu wax la ko sa ñaawal taxul ñu wax la ko dara taxul ñu wax la ko waaye yàllaa tax ñu wax la ko loolu médaille la garaat la waroo koo bañ ndax daloon nañu la gën fuuf te ñu muñ ko kon muñ rek moo ñu war te it dañoo war a yore jikkoy médecin bi ñu gërëm mooy maanaam su gisee malade gis ci moom lu koy gaañ même malade bi su koy menacé di ko mettital lu tee mu dindil ko la koy gaañ ñun suñu objectif kon na doon képp ku ñu gis ci yow maladie kéefal maladie bokkaale maladie naafeq maladie lu mu mën a doon ñu fexe naxanteeg yow ba nga bàyyi loolee te yàlla rek tax loolu ca waxi ñu muñ ko xam ne yonente bi waxoon nañ ko lu raw loolu li ma tug fuura ni kooku la bu yonente la Musaa wax tax ngeen di ma lor mais waxuñ ko li tax ña koy lor mais gëm yàlla moo tax ñu koy lor yow it nag soo gëmee yàlla yow yaa condamné sa bopp moo tax ñu lay lor waaye ku condamné sa bopp ci gëm yàlla libéré nga sa bopp ca la nga xamante ne moom nga cay jële tey ak ëllëg kon ñu war a góorgóorlu weetal suñu borom bi jox ko àqam te xam ne moom rek moo ñu mën a aar kenn mënuñu aar ku dul moom. bala ñuy jeexal dinañ leen joxaat beneen njëriñ insha allahu taala njëriñ yoo xam ne suñ ci mooy yàlla def ñuy defal tawfiq ak mucc ci mbas mi ci jamono. mbokk yi képp koo xamante ne soo xëyee mën ngaa def qul huwa allah ñetti yoon qul a'udhu bi rabbil falaq ñetti yoon qul a'udhu bi rabbin nas ñetti yoon gannaaw julli suba ak gannaaw julli timis na la wóor ne dara du la lor dara ci mbindeef yàlla yi du la lor kon yàlla nu yàlla defal tawfiq defal leen ko yàlla nu yàlla may tawfiq kon ñu jox leen ak doog daje ci beneen jeetaay seen mbokk Abdoul Karim moo doon ànd ak yéen wa axiru daawaana alhamdulillah assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu